بسم الله الرحمن الرحيم. bismillah. waaw salaamaaleykum ñu expliquer naka la ñuy sango farata ñenn ñi ko doon laaj. sango farata c'est simple moo xam siwoo ndox nga amee nii wala sa saas nga amee nii léegi maa ngi tàmbali sango farata par exemple damay def nii benn ñaar ñetti yoon def naa noonu sama loxo raxas naa ko ñetti yoon avant ma koy dugal ci ndab li bu dee siwoo lay sangoo bu dee saaf laay sangoo nag c'est pas grave léegi damay subbeeku mooy nga dindi sobe si mi ngi tàmbale fii ci sa jumbo ba ci sa genou nga raxas nii boo tolloo fii ci sa kanam boo tolloo fii fi ngay yéenee sangu farata fi ngay yéenee ci sa xel la nga koy yéene bu dee da nga bëgg a yéene wala njàpp pour ba pare nga julli mën nga ko yéene wala foofu nga continuer sang ji kanam ak ginnaaw ngay def kanam ak ginnaaw léegi pare naa ci loolu raxas naa jumbo bi fii léegi damay def njàppal benn yoon raxas sama bakkan sëlmu naa benn yoon bi may sëlmu nag bu dee dama amee sikkim bu dee góor da ngay defar sikkim ba mu tooy nga def nii raxas sa loxo droite ba fii benn yoon raxas sa loxo gauche fii benn yoon ba pare nga def nii sa ñaari loxo ba mu fees ak ndox ngi sa bopp defaat nii am nga ñetti yoon déjà sa bopp tooy na nga def nii sa nopp bi defaat nii sa nopp bi léegi tànk yi moo des tànk yi bu la neexee nga mujjee ko bu la neexee tamit nga ma raxas tànk bi raxasa tànk bi léegi pare naa ci njàpp li léegi nag damay séddale sama yaram ñaari parties li ko tàmbali fii bu dee jigéen la fi ñaari weenam yam foofu lay séddale yaram bi bu dee góor ñi la koy séparé nga tàmbali raxas partie bi beneen partie droite bi nii raxas yi yëpp lay raxas kanam ak ginnaaw la koy raxas di raxas ba accès ba ci genou bi nga bàyyi ñëw ci côté gauche bi encore boo ñëwee ba ci genou bi encore nga bàyyi nga ñëwaat fii nga àggale côté droite bi ñëwaat ci côté gauche bi encore raxas ko jeex na bu dee dafa nekk nit ku am yaram nag mu am lu des ci doo xam mën na ko raxas nii ak dënnam ak digg gannaaw mais bu fekkee tooyoon na da nga bomb ko jërul nga koy raxas njàppali nag bi nga toll ci tànk bu la neexoon nga bàyyi ko ba nga agsi bi nga agsi ci dënn bi di ko àggale nga léegi yow nga complété ko mu àgg fii tamit nga bàyyi ko bu àggee nga àggale ko loolu mooy sangu farata léegi nag boo paree bu la neexee yéene woon nga jàpp mën ngaa dem julli ci direct bu dee sa loxo fii woo ko ci sa awra bu dee jigéen la bu dee baaraamam dugg ci karam bu paree mën a dem directement mu julli yàlla kulli xaal wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ak sa macha allah. leer na. macha allah. bul fàtte abonné